mbokki internet yi nga xam ni yéenay seetaan NDC TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen wax ngeen dal ak jàmm fii ci NDC TV Sénégal ndax dafa jotee ay xibaar ak ay jàngat yu wér te wóor. Ahmed Khalifa Niass moom doom maam Khalifa Niass bi moom nag daal dinay àddu ginnaaw bi nga xam ni yéen a ngi doon dégg fan yëpp ay audio yu fiite doxoon diggante Baye Mbaye MC Niass ak kii di Adji Sarr. Baye Mbaye MC moom nekk doom ci Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass moom nag ginnaaw ba mu doon jokkoo ak kii di Adji Sarr audio yooyu nag mu mujjoon fuite génnoon ci penc mi ñëpp dégg ko ñu doon ci tuumaal ay kilifa yu bare bare ñaan ab liste la ban tuddoon ci turu kii di Ahmed Khalifa Niass moom nag daal dina cay àddu ki ko njëkkee nag mooy Moula Morgan nee na Moula Morgan daal nee na sama mbokk la waaye loolu du dëgg ndax ndax ku bokkul Alaaji Abdoulaye Niass daal maanaam ñim fi bàyyi amul kenn koo xamante ni Moula Morgan moomu sosu na ci ba mën a taxaw ni moom moomu sama mbokk la loolu mu wax kon dara du ci dëgg. Moula Morgan mënul nekk sama mbokk bokkewul ak man ci Alaaji Abdoulaye Niass bokkewul ci Baye Niass bokkewul ci maam Khalifa kon loolu mu naan sama mbokk la dara du ci dëgg waaye ba tey tamit moom Ahmed Khalifa Niass daal dinay jox tontu nag kii di Baye Mbaye MC yoo nag dama am rakk joo xam ni moom rakkoowuma te baayam di Baye Niass fonk woon ma lool ba tax na man mii maa mujj ci aw làmmiñam chaque jour man ak moom ñoo daan nekk ba bi mu mujjee wax man mii la mujjee waxal ba nii Baye Niass waxaatul kon moom mii muy xam leen daal Baye Niass ku jege woon la ak moom. ba tey moom Ahmed Khalifa Niass daal muy sàkku ci kii di Baye Mbaye MC mooy mu wax waxi Baye Niass ca bàyyi wax yii comme ni ko Ahmed Khalifa Niass waxee ci kàddu yi neen daal mu bàyyi wax yi waxi càgg yi wala man waxi xale jigéen yi muy dugg ca yoonam nekku ci mu bàyyi ko. ndax moom am na lu mu waxtaane loo xam ni doy na ko sëkk ka nekk ci penc mi di wax yoo xamante ni dara du ci dëgg ndax moom Baye Niass bu nekkoon ci Baye Niass di ci waxtaan ak dundam yëpp mën na cee waxtaan Baye Niass ca du jeex ca du tax mu jeex 100 ans mën na cee nekk di waxtaane Baye Niass ca lim xam ci maam dundug Baye Niass ak lim bind daal bu ci nekkoon di wax téeméeri at du tax mu jeex kon kooku kenn ëpp ko wilaaya kenn ëpp ko xam-xam kenn ëpp ko lu mu bind amul loo xamante ni dañ naan Baye Niass bàyyi na ko lépp Baye Niass ci loo ko mën di waxtaane rek di nga ci am thème bu yaatoo yaatu te moom mii di Ahmed Khalifa Niass muy xam le ni bu ñëwee waxtaan ci Baye Niass lépp lu mu bëgg dina ko jox 600 millions yi mu wax nii moom bu ñëwee ci moom mu jox ko lu ëpp 600 millions bu ko waxtaanee lay ci Baye mu jox ko lu ëpp 600 millions ba pare kii mu naan taalibeem la di Adji Sarr mu xam le ni loolu daal du dëgg bu fekkee moom mii dafa soxla 600 millions francs CFA moom mën na koo jox ndax waaw moom daal bu fekkee xaalis dong la bëgg moom bu ko waxtaanee lay ci Baye Niass moom dina ko yëkkati xaalis jox ko ba mu doyal ko sëkk moom mi moo xam ne loolu ba tey muy xam le ni banque yi xam nan ma moom kayitu suukar sax bu ko bindee jox ko bu demee ci banque yi bu soxlaa milliard ñu jox ko kon bu dee xaalis dong la bëgg moom MC Niass mi ba tax mu dugg ci coow lii bu ñëwee moom Ahmed Khalifa Niass waxtaan ci Baye Niass dong mën na koo jox ba mu doyal waaye ba tey muy xam le ni ñi nga xamante ni bind leen ko ci liste jox ko Adji Sarr muy tudd seen i tur moom MC Niass loolu war na ci def attention bu baax a baax a baax ndax ñi nga xam ne tudd na seen tur ñooñu buñ ko porté plainte ba tëj ko ba mu àndante ak yoon tey jii amul kenn ku sant Niass koo xam ne dina ci àddu ndax moom moo bind seen i liste jox ko Adji Sarr ñu tudd seen i tur kon nag ñooñu buñ ko porté plainte amul kenn ku sant Niass koo xam ne dina ci jóg di ci ñaan njekk wala dara kon daal na def attention bu baax a baax ci loolu. Ahmed Khalifa Niass ba tey muy xam leen ni yow Baye Mbaye MC dafa waroon waxtaan ak waajuram mu jigéen Collé Sow fi mu ko tegoon ak waajuram boobu ni ma xamee woon diggante Ahmed Khalifa Niass mi ak Baye Niass waaw bu paree moom mu door a commencé di ko attaqué ak di dal ci kawam ba tey muy xam le ni moom lii daal njëkkul tey MC Niass mi njëkkul tey jii di dal ci Ahmed Khalifa Niass ndax loolu yàgg na koy def jamono yi mu nekk ministre. doon na wax ni moom mii mën naa tere Ahmed Khalifa Niass mu dugg Medina Baye MC Niass moo waxoon loolu Ahmed Khalifa Niass di ko xam leen daal ci ñaari yëf moom mii waajure mu jigéen ak waajure MC Niass bu jigéen ak magam ñoom ñëpp moo leen boole suul foofu ca Medina Baye ca amul lu koy mën a teree muy dem foofu noonu leen ziyaare ji kon daal bu ko xoolee foofu donc dinañ xam ñoom ñaar kan moo gën a yell ci teew ci dëkk boobu noonu di Medina Baye boobu nga xam ni MC Niass moo waxoon ni mën na faa teree dugg kii di Ahmed Khalifa Niass ba tey Ahmed Khalifa Niass ci révélation bi muy xam le ni Adji Sarr fu mu toll ñeenti gendarme dañ koy garder kon nag ku ñeenti gendarme di garder ndax kooku nit mën naa am ci moom accès ba di ko seeti wala di séq ak moom dara
kon wax yooyu daal maanaam nan jàpp daal lépp li nga xamante ni MC Niass yëkkati na ko tam jaare ci audio yooyu lépp du dara lu dul sos ak bëgg xaalis donc moo waral mu yëkkati kàddu yi di ko teg ci Ahmed Khalifa Niass mi nga xamante ni moom magam la waaye ni mu takkoo woon ak Baye Niass mi waajuru MC Niass wi moom daal Ahmed Khalifa Niass loolu ñaawlu na ko bu baax a baax a baax waaye ba tey muy xamle ni daal mi ngi seedaloo yàlla moom Ahmed Khalifa Niass moom muy xamle ni maa ngi seedaloo yàlla ni mosuma njaaloo benn bés ca loolu sama waajuru jigéen bind na ko di maam Khalifa Niass loolu daal moom la Ahmed Khalifa Niass yëkkati ginnaaw janoo bi nga xam ne daal kii di Malick Gakou demoon na fa ak Ahmed Aïdara dañ doon yëkkati ay kàddu daal ci la tàmbalee ci lii di xam le ni sax daa mënul woon a ñàkk ci waxtaan wi loolu moo tax mu ñambaas ko ci waxtaan wi ndax fan yëpp yéen a ngi doon dégg audio yi fiite ban tuddoon ko ci moom mi kilifa gu toll ni moom mi nga xam leen sax moom bu waxee balaa waxaat day yàgg lool moom duy faral di génn def ay déclaration ak dara mag mu toll ci juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñaar rus naa jomb na ñu di ko dégg ci ñàkk fulla yi kon nag lii buñ ko ci tuddee moom naqaru na ko baax a baax waaye kii ko defit mën na ko baal ndax ñoom ñaar ñoo bokk Baye Niass waaw Ahmed Khalifa Niass daal moo yëkkati kàddu yi audio yi nag juróon na fi coow lool bugaan sax keroog mi ngi doon wax naan liste bi du 16-17 la di tontu kii di Ousmane Sonko waaye nan xam ne mbokk yi audio yi lii waxi kese la man nii leen ko waxee woon ci benn vidéo bu ngeen seetaanee vidéo bi ñu fi dugaloon waxoon nañ ni audio yi lii nii c'est pas vrai mën nañ cee tudd sax ñeneen ñu bokk la ñu tudd nii ndax ñi ngi lim ca pareegul ñi ngi ci épisode 4 xaw ma épisode 3 chaque jour ñuy dëkk di teg ci gor yi ni chaque jour ñuy dëkk di teg ci jàmbur yoo xam ne yëgu nit ñi da ngay toog ba mu yàgg sax nga dégg ñu tudd la ci liste bi koo xam ne mësu leen a am relation xamante wu leen ñu naan nga naan daan na ma seet seek daan na ma dox si nan bàyyi di ay caaxaan kese la. Ahmed Khalifa Niass li mu wax nii ñu bëri loolu moo nekkoon seen xel bi ñu tuddee Ahmed Khalifa Niass mi xam na ni loolu ak tooñ la ba ak tooñar bi la boole ci te ki nga xamante ni moom moo ko bindloo liste bi wala Baye Mbaye MC mi nga xamante ni moom la Adji Sarr seqal wax ji comme ni ko Ahmed Khalifa Niass waxee tey jii bugaan bu doon damay porte plainte ndax dañoo tudd sama tur buñ leen wooloo yuuxu dina jëf fuñ ko foogewul ndax tey jii yoon xam nga ay mbiram dafa gudd mën nañ leen a woolu dem ba jàpp Adji Sarr ni ko yow yaa wax nangam Adji Sarr ni kii ma ko wax loolu boobaa moom mii mën nañ koo jàpp te moom ni fi mu toll nekk doomu kilifa ñëpp ràññee ko boobaa bu ñu ko jàppee boobaa tamit Niass yi mënuñoo bañ a wax ndax dina am lu leen metti torop waaw loolu nag la ko Ahmed Khalifa Niass mii di dawloo que ni ñii nga tudd seeni tur nii bis bu ñu la porté plainte mën ngaa am lante ak yoon ca boobaa kenn ku sant Niass du ci àddu waaw mu nekk lu doy waar loo xam ne daal audio yi moom ñaawa gi moom foo ko takk weesu na ko ñuy yëkkati ay kàddu yoo xam ne daal dañ koy teg ci ñoo xam ne maanaam yëguñu tiñu bu doon ñoo xam ne am nañ relation ak Adji Sarr sax nga mën a wax waaye ku mel ni Ahmed Khalifa Niass ay bugaan yoo xam ne yow tey jii boo leen joxoon sax photo Adji Sarr di leen jëmm ji la xamuñu ko yow nga taxaw naan séq naa moom dara ak ñeneen ñoo xam ne tuddagul leen ci audio yi moom ñi ngi naan audio yi dafa doy waar lan bàyyi caaxaan baaxul kàddu yi daal moom la Ahmed Khalifa Niass yëkkati woon di tontuwaale audio yi nga xam ne tuddoon nañ ci turam tam doxoon diggante Baye Mbaye MC ak Adji Sarr